asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar fii ci sunu site bi di 94 Walf Sénégal di leen jaajëfal bu baax di leen wax rek ngeen way di ànd ak ñun saa su nekk fii ci 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew bi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen voilà ñu ñëw nag tey ci événement tey bi ci matchu tey bi muy Sénégal Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire nag ku nekk xam ne ni fi mu toll nii voilà. gaa yëpp kenn ku ci nekk rek sa xel ak sa xalaat foofu rek la nekk yaakaar naa ne nag gis nañ ni voilà ay nit yoo xam ne ñu ngi foofu noonu ci Côte d'Ivoire fas yéene dem foofu ci Yamoussoukro jàppale gaynde yi egg nañ sax voilà beneen bi ci des gis ngeen voilà gaa yi kenn ku ci nekk yaa ngi feeñal sa yéene ci équipe nationale bi. Gis nañ ne tamit équipe nationale bu Côte d'Ivoire bi Drogba xaalis bu bari bi nga xam ne ni may na ko joueur bi pour encourager leen maanaam 40 millions la leen may voilà dañu gis ci réseaux sociaux yi ci internet bi ñu wax ne Youssou Ndour yëkkati na 70 millions joueur bu nekk mu jox la ko dëgg la wala du dëgg ci réseaux sociaux yi la ne voilà amaana nag bu dee dëgg moom yaakaar naa ne Youssou fekkee loolu dëgg la mooy ñi nga may loolu moom wax dëgg yàlla ñoo la ëppale xanaa kay danga koo def rek ngir wane ni maanaam bu fekkee danga koo def laa wax de ci réseaux sociaux yi lañ ko gis bu fekkee danga koo def da ngay wane ne maanaam Didier Drogba loo man nañ ko loolu d'accord nañ ndax loolu moom stratégie la baax na trop voilà bu dee côté boobu moom baax na ndax xam nga doom dañuy jéem a jaay jomma ñaaw te xamul ni lu ñu am rek Sénégal am nañ ko voilà comme dañoo encouragé seen équipe ñoo nit ñu encouragé suñu équipe bu fekkee loolu def nga ko am na solo lu baax la voilà dafay motiver équipe bi bu baax a baax waaye bu leen fàtte ne nag am na ñu nekk ci wet gi nekk ay néew ji doole nekk ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu dekki fekk ñoo xam ne moom am nañ lu ñu gàññi jàllu nga dolli leen moom wax dëgg yàlla bàyyi ñoo xam ne ñu ngi bëgg a deeku xiif loolu dee leen ci bàyyi xel bu baax a baax waaye nag xam nga sport moom stratégie la man ngay dégg lenn li fekk loolu amul xam nga stratégie moom day am ci sport voilà fekk yaa ngi dégg ñu ne wala kee jox nañ ko nangami million pour bu dugalee loolu yëpp xëy na mën naa am la doon wala amul voilà mën naa doon lu am wala mu nekk loo xam du am maanaam football stratégie la surtout nag match yu mel nii dafay soge trop kenn ku ci nekk day wane boppam comme li Didier Drogba wax ndax Didier Drogba moom ku ko gis xam ko maanaam comportement am da ngay xam ne kii ku mën a wane wala moom Drogba moom noonu la man naturel waaye nag ñun la fiy fekk. li ma leen bëgg a xamal daal mooy match bi am na as wax dëgg yàlla tension bi fi mu toll nii voilà kenn ku nekk yaa ngi wax waaye nag football la amul logique waaye li ma la mën a xamal daal mooy ñoo gën Côte d'Ivoire équipe ñoo ko gën ci lépp voilà loolu moom mën naa ko assurer Côte d'Ivoire amul équipe loolu amul équipe Côte d'Ivoire amul équipe Côte d'Ivoire dafa organisé mais amul équipe man kay lii moom man xam naa fi ma ko teg fu wér a wér Sénégalais ku gën équipe fuuf. waaye nag soo organisé am yu la dal am ay ndog yoo xam ne dal na la wane woo dara lu kenn xam wala nga dajewaat ak équipe boo xam champion la yor ay équipe boo xam ne ni tous les temps mën lan laa rey nga bëgg ni maanaam dañuy jéem a jaay teg xel di ñu noo doxuñu ci loolu Sénégal amul pression ci match bii nañ doon fubale mën nañoo fubal lu ko raw waaye nag leen dinaa la ko xamal Côte d'Ivoire football la amul logique mais Sénégal day dóor Côte d'Ivoire parce que Côte d'Ivoire ci boppam amul équipe voilà loolu man maa leen ko wax beneen bi ci des tamit moo de allez yéen ñi nga xam da ngeen di supporter saa su nekk di leen wéy di supporter di wax ne voilà équipe nationale ñu ngi ci seen ginnaaw yéen rek la ñuy xaar voilà kon Youssou Ndour loolu daal dégg naa ko ci réseaux sociaux yi gars yi ñu ngi ciy wax waaye daal amaana bu amee daal wax dëgg yàlla baax na waaye nag bu leen fàtte ni néew ji doole yaa ngi ci côté bi. voilà beneen bi ci des tamit moo di voilà ba tey rek politique bi ku nekk xam ne ni gisoon nañ image su Ousmane Sonko gis nañ benn vidéo boo xam ne ngi circulé moom it wane na féeteem wane na tamit taxawaayam wane ne maanaam Bassirou Diomaye Faye moom mooy doon candidat bi waaye loolu taxul tamit ñu bàyyi yeneen candidat yoo xam ci parti bi lañ bokkee maanaam daan Bassirou Diomaye Faye jiitu na waaye du ëpp xam-xam moo tax mu jiitu. voilà du gën a muus moo tax mu jiitu du gën a yeewu déedéet voilà xëy na am na lu tax moom mu teg ko ci bopp bi voilà mu jiital ko ñi si topp ci moom
voilà stratégie la wala des stratégies loolu moom waa Pastef wala seen njiit li xam na Ousmane Sonko nag mujjul bokk ñëpp a bëggoon mu bokk waaye bokkul xam nga Sénégal rek voilà. beneen bi ci des tamit moo di Sénégalais yu baree bari nee na dañoo bëgg a tabaxaat sunum réew Sénégalais yi wax nañ ko dañoo bëgg a tabaxaat sunum réew dañoo bëgg a amaat réew moo xam ne nii réew mi yaakaar naa ne kenn dootul xalaat di dem fenn ci réew mi ngay toog say aajo di faju voilà parce que tukki dafa metti ñiy génn xam nañ ci dara nekk ci sa watam njaboot nekk ci sam réew tekkee ci sam réew daa gën a neex dem ci réewum jàmm dafa tekkee te daa wóoru ay risques yu mag a nga ci yàlla sàmm leen nag moo tax nag bu ñu amee ñoo xam ne nii ñoo mën a téye réew mi ñu teg lépp ci ak dëgg ak yoon kenn ku ci nekk li la sa xam-xam may ñu jàppale la ca loola dooral di la ca fay loolu nekk na loo xam ne lu am solo la voilà kon yaakaar naa ni daal mi ngi noonu lii daal nekkoon na li nga xam ne ni moom lañ leen doon indil ci 94 Walf Sénégal waaye bu leen fàttali daal match tey bi moom yaakaar naa ne fi mu toll nii voilà chroniqueurs yi techniciens yi ak ñi nga xam chaque jour ñu ngi wax ci sport saa su nekk rek ñu ngi xaar match bi voilà mais li ma leen fi wax lépp rek xam leen ni nekk na loo xam ne lu am la.